asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Lambaye Info TV tey jii ñu ñëwal leen fii ci Mekhe Lambaye ci safaru Chifa Soudouri tey ñu war a ànd ak waa daayira Chifa Soudouri xanaa dañuy ànd ak sëñ Xaadim Njaay bu ko defee mu wax naka la gisee waajal 18 safar bi nga xam ne ni waa daayira Chifa Soudouri ñu koy def. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwata illa billah aliyul azim barkeb Sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp tey balu ñëpp ak tey bal ñëpp di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. ñu àndoon ak suñu mbokku info waa Lambaye TV di leen ziar bu baax ak ñu àndal liggéey bi yëpp. tey nag ñu ñëwoon fii ci dëkk bu ñuy wax Mekhe Lambaye kat bu ñuy wax Njaali Gay ci benn safar boo xam ne waa daaira Chifa Soudouri wala daara Chifa Soudouri ñoo ko amaloon ci bisab tey bii. lu waral bis bi nag ci lañ bëgg a njëkk a ñëw nga xam ne lépp rek génnut Serigne Touba moom mi nga xam ne moo woote woon lii moo waxoon ne képp koo xam ne rek sa mbég la maa ngi sàkku ci yow bis bi bu ñëwatee nga santale ma ci yàlla suñu borom. waaye suñu Musaa Ka tamit moo wax ne yaa saa'iliina an suux bihi tasjili yawma xuruji seyxina xadimi yaa saailan ani sababi taasimi yow mi nga xam ne yaay laaj la waral màggal ga yawma xuruji seyxina xadimi min daarihi tudaa bi Mbàkke Baari mu ne yow mi nga xam ne yaay laaj sabab ba waral màggal ga mu ne génn bi nga xam ne sëriñ bi moo ko génnoon ci dëkkam ba ñuy wax Mbàkke Baari loolu mooy li nga xam ne moo waral màggal gi ca ama ja asas mooy fukki téeméer ak fukk ak ñett muy 313 di tombeek 1822 nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne moom lañ njëkk a màggal. waaye la waral loolee nag sëriñ bi ñu demee ci tukkib géej gi ba ñëw ci la nag maanaam def ci loxol boppam ay bernde jox menn mag mu ñuy wax yaakaar naa suñ mbay fàlloo la ñu mu ne ko jëkkati yu toll ak ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ak fukk ak ñett ne ko bégal ci taalibe yi. loola nag mooy wëy ba tey jii di 2022 nga xam ne taarix bu am solo la ci màggalu ren gi. waaye comme ni ko sëriñ bi waxe woon rek mu ne képp koo xam ne mbégam sëriñ Touba sa mbég la mu ne bis bi bu dikkatee na nga ko ci santale yàlla suñu borom la. waaye nag ci lan ci bernde ak jaamu yàlla waaye li ko dale ci ginaar ba ci giléem bu kenn xeeb lenn waaye bu kenn yéeb lenn. te lii tamit daa bokk ci li nga xam ne dañu koy wàccaaye màggal ga ñun waa daayira Chifa Soudouri lii daa bokk ci li nga xam ne dañuy santale sëriñ bi am mbégam. waaye sëriñ bi mel ni loolu boo ko déggee dafa am doxoon ci digganteem ak boroomam nga xam ne dafa amoon yéene ci boroomam sant boroomam mel ni cant googee ci niñ koy misaale rek sëñ bi moom mën na ni lottul dara waaye mel ni yéene ji mu am ci boroomam maanaam pour mu def ko moom dong doyu ko ci moo tax nag mu sàkku waxut murit waxut xaadir waxut ñaan bépp jullit la wax. ndax nee na képp koo xam ne rek mbégam mii bi mu jógee ci tubaab bi maanaam daan tubaab bi bépp méttit lépp loo xam ne lu du aw méttit la lu mën a faagalgal doomu aadama sëriñ bi teg nañ ko ci tukkib géejam boobu. wax na tamit bu doon te nag demam ji olof nasaraani te billaay ñëpp dem niiraani kon nag bi mu dikkee maanaam loolu nag man dafa am sax lu ko jiitu mooy xaar ay nattu ñu jógee ci tukkib géej gi toog na nag di xaar ay nattu yoo xam ne suñu borom moo ko war a teg ci bisu fukki fan ak juróom-ñett bi ci weeru safar. waaye nag ci la ko suñu borom xamale ko nag sëriñ bi natt yi jeex na bis ni ki tey loo gisati bànneex rek lay doon foofu nag moo tax muy wax ne sama tey ju nekk day gàcceel démbam ndax natt yi noonu la doon ñëwee ci moom. tey maanaam fukki fan ak juróom-ñett saa bu ëgsi ci jamono natt yi li ñu ko tegan dañuy jëlal lu toll noonu ñu tegaat ko nga xam ne noonu la demee. waaye tamit bi natt yi jeexee nag mbégte mi ñëw waaw amul yem waaye nga xam ne waaw la la mbég mi di toll. tey jii ñun ñii ci misaal rek li ñu def ren moo ëpp li ñu defoon daaw moo ëpp li ñu defoon daaw jéeg. waaye même màggal ak Touba gi tamit boo fa demee noonu lay demee kon ñu xam ne sëriñ bi moom dara amut ab yemukaay. loolu nag moo sabab bis bii maanaam ñuy màggal fii ci Touba Njaali Gay ci Mekhe Lambaye daayira Chifa Soudouri di ko taxawal. bu ko defee nag loolu ab jiital la woon rek ñu daal di dugg nag ci programme bi nga xam ne lu jiitu tey ñu ngi woon ca waajtaay wi
lu mel ni jàng alxuraan di jàng xasida di ko wàccaayale bis bi waaye tamit setal bërëb bi mbokki taalibe yi ku nekk li nga am ci addiya nga ko yëkkati di ci def ngir lan ñu mën a taxawal bis bii nga xam ne kenn ku nekk rek mbokk yi doo xool amul gone amul mag ñëpp rek ku ci nekk maanaam da ngaa jël bis bi jàppe ko mu nekk sag màggal nga xam ne daanaka buñ demee Touba li ñu waroon a def Touba li ci ëpp rek mën nañ ne fii lañ koy defee mbokk yi ñenn ñi dañ dem ba wax ne sax ñun fii mooy suñu màggal li ñuy am fii lañ koy amee am ne pas-pas boobu la ci mbokk yi am ne lépp loolu ci waajtaay la waaye nag buñ demee ba ca bis ba nag biñ xëyee ibbee nañ ko njàngum alxuraan jàng nañ fi ay kaamil léegi nag buñ demee ba ci kanam ci waxtoo xiwlu bi jote nañ fi tamit xiwloo ndékki am na ay bernde yoo xam ne mbokki taali bi defoon nañ ko waaye tamit buñ demee ba waxtu tisbaar ba julli ba pare dañuy continuer waat tamit bernde yi joxe xiiwal yi léegi nag buñ demee nag ba tàkkusaan foofu nag la programme bi di tàmbalee dëgg tàmbali bu ñu jullee takkusaan ba pare nga xam ne loolu membre yi nga xam ne ñooy waa daara ji ci boppam ñoo taxawal programme boobu ngir waa daara ji tol ab leeral lañ ciy def nga xam ne bokkut ak programme bi nga xam ne ci guddi gi lay am nga xam ne dañuy invité mbooleem rek waaw kuréel yi ak rajaskat yi nga xam ne ñu ngi ci tund wi ak yu génn tund wi waaye programme bu ngoon bi nag loolu waa daara ji membre daara ji la ñoo xam ne ci daara ji lañ leen toqee fi lañ leen feral ijji waaye bu fekkente ne tamit feral ñu fi ijji buñ jàngee xasida ba mokkal ko di ko tari daara jee tax ndax amaana bu doon seen jëmmi bopp maanaam dinañ mokkal waaye duñ ko tari waaw nga xam ne waxtaan bi tamit ay waxtaan yoo xam ne membre daara ji ñoo koy liggéeyal seen bopp traité ko ba mu jaar yoon ñu ñëw fi di ko jàllale ak tarim alquran moo xam ne dañ ko fiy def ak ay conférence yoo xam ne dañ ko fiy def ak di fi leeral tombi sëriñ bi di fi leeral njàngaleem sëriñ bi ak mbindum sëriñ bi nga xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy programme ngoon bi ñu ciy ànd tamit ak suñu imam bu ñuy wax Baye Adama Ndiaye nga xam ne mooy jiite fii ci jàkka ji nekk ci koñ bi moom it mu wax fee def benn waxtaan bu am solo boo xam ne lépp day dellu ci jikko yi doomu aadama nga xam ne jamono ji bu ñu gisee ñun ñëpp day mel ne jikko yi xaw naa am ak dëng-dëng wala ku ci ñu ci baree bari rek seen jikko yu am nañu réer ci seen bopp yoon wi nga xam ne moom la ñu islam tegal jaaruñu ko te bàyyi muy yoonu njub muy yoonu islam nga xam ne loolu la ñu sëriñ bi waxoon ndax waxoon na ne képp koo xam ne ngaa yaakaar àjjana bi amut ak topp loolu amu ko raja u jannati bila taati fii sunnatin xururiyaati loolu képp koo xam ne am nga jeneen àjjana joo xam ne da nga koy doo ko liggéey ba pare dem ca demal moo mu ne moom amut jooju àjjana thème bi nag loolu moom moo koy ëmb bu ko defee nag buñ demee ba julli timis ba pare ba julligee kuréelu Samfal yi nag dina tàmbali bu ñu jullee timis ba pare ginnaaw loolu nag ñu daal di dugg nag ci programme bi nga xam ne mooy njàngum xasida mi ak njàngum rajas mi kuréel yi ak rajas yi nga xam ne mbokki kuréel yi nga xam ne invité nañ leen mbokki rajaskat yi ñoom ñëpp dinañ fi jàllale ku mel ni suñu Mbay Njaay nga xam ne ci daara ji la nekk ñoom si Adama Seen yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji waaye bu ñu demee ba minuit li ñuy wax sëriñ góor gi fi yaakaar naa fii ci tund Lambaay ñu baree xam nañ ko kenn dootu fi présenté moom dinañu fi jàllaleel thème bu am solo waaye nag bu ñu demee ba ci cëppaandaw ga nga xam ne 3 heures jàpp 4 heures kuréel bu mag bi nga xam ne moo nekk si daara ji muy kuréel Sifa Suduuri ñoom ñooy fanaane li des ci guddi gi ba waxtoo ñaan jot jëwriñ suñu Xaadim daal di ñaan ñu yiwi mbooloo mi ba beneen yoon xam naa bu fekkente ne rek amul luñ ci kii suñu daam bu ñëwaatee dina ci def ay leeral yoo xam ne mooy gën a yaatu te mooy gën a leer ñu ngi jéggulaat bu baax tey jéggal ñëpp di woon ak ñëpp rek macha allah sëñ Xaadim kàddu yi leer na bu mel ne wax dëgg fa yàlla lii rek lañ war nii safare ñu bari war leen cee roy tamit ndax gis nañ ñu bari di organiser ay safar wala dañ koy organiser boo fa demee da ngay jàpp ne ñi sëriñ bi santaane ko ndax sëriñ bi lim santaane mooy comme ndam ko waxee woon ci gis bu maanaam bu ngeen di màggale ndax suñu xooli sunnati yaquduna lil jannati bi ziyadil minati li muxlisin muhazzin maanaam lépp loo xam ne da nga koy defal sëriñ bi te loolu nekkul loo xam ne lu sell la loolu sëriñ bi bëgg ko sëriñ bi mu ngi mel ni mbubb mu weex tàll lépp lu ciy taasu nekk rek bokku ci sëriñ bi lépp mu weex mu ngi mel ni soow da leen soow lépp mu weex waaye lu ci ñuul bokku ci kon nag mu mel ni jóge ak sëñ daam bu ko defee mu leeral ñu programme bi nga xamante ni moom lay déroulé ci bis bi incha allah sëñ daam ñu ngi lay ziare nga nuyoo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون asalaamaaleykum mbokki tundu Lambaye asalaamaaleykum waa Lambaye TV ñu ngi leen di jaaree ñëpp di rafetlu bu baax a baax seen ab teewaay comme ni ngeen ko di defee ñuy waxaat ñëpp képp koo xam ne mi ngi ci tundu Lambaye rek
ngay fexe di suivre bu baax a baax seen bi ndax fi mu ne nii jamono fi mu toll lu mel ni day am solo bu baax a baax li ñuy joxe làmbaay ak li am làmbaay yëpp suñu làmbaay war naa mën a siiw ci àdduna bépp ñëpp xam làmbaay te loolu jàpp naa ne Lambaye TV buñ ko jàppalee rek mën naa bokk ci ñi nga xam dañ koy jàllale comme ni ko Sëñ Xaadim waxee bis bi wax dëgg yàlla yàgg nañ koy taxawal defe naa tey mooy 11e édition te chaque jour rek dañuy innover maanaam lu ñu def tey rek dañuy fexe mu gën a yokku comme ni mu ko waxee nag Sëñ Tuubaa bi muy santaane bis bi képp koo xam ne sama mbég la rek nag ma santale suñu borom wax kon jàpp naa ne sant suñu borom nag moom xasida yi mënu cee génn alxuraan yi mënu cee génn kon ni mu ko waxee programme bi ci ëpp wax na ko waaye xasida yi ci la nekk moom la ñuy taxawal moom la ñuy màggal ndax bis bi lépp loolu rek la ëmb comme ni mu ko waxee nag programme bi li ëpp solo ci programme bi sax mën na ne guddi gi lay doon ndax ngoon gi xale yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñu leen ciy tàggat ñoom la ñuy wane ne daara ji kat li muy wane ci kaw ak li ne ci biir moom la ñuy wane kon ngoon gi loolu mooy programme bi waaye nag bu neema ci guddi ga nag ci la ñuy fexe népp noo xam ne nag dina jagal lépp di tege ci sunna muy njàngum xasida moo xam ne comme ni mu ko waxee ñoom sëñ Mbaye Ndiaye ñi nga xam ne wax dëgg yàlla tundu Lambaye mën naa ne xam nañ ko ñoom sëñ Adama Sène ñëpp ñoo xam ne rek rajaskat lan te nekk ci tund wi rek ñu ngi leen ciy woo comme noonoot wax dëgg yàlla kuréel yi ku ne xam ne ne bis bu mel nii moom kuréel yi nga xam ne dafa nekk tundul Lambaye nga xam ne waxuma dara waaye bokk na ci loo xam ne rek day dëgëralaat suñu pas-pas ñun ñëpp ndax daje yu mel nii suy bari rek wax dëgg yàlla gën gee xamante waaye gën gee mën a ràññeente ku ne mën a ràññe sa borom rek loolu rek taxal maanaam mooy wane ne bis bi am na solo kon loolu ndax wax dëgg fa yàlla gisoon nañ ne ci ay jamono yu weesu woon gis nañ ne ndaw ñi daa dañ wonante wala ci liñ daa wonante boo dee seet ci xeeti caaxaan la bëri wala ñu gis nañ fi ne nii ndaw ñi dañoo suudewu sax ci ñoom ay kuréel la ñuy joganteeg lu baax daal ci la ñuy jongante waaw kay mooy li ma wax rek ndax fi maam ni mu ko waxee mooy bu njëkk ci leneen lan daa nekk waaye nag fi mu ne nii wax dëgg fa yàlla amul benn dëkk booy dem ne kuréel laa fa bëgg ñu ne la amu fi kon loolu wax dëgg yàlla day wane kon mbirum Sëñ Tuubaa bi moom le Cheikh Babacar Sëñ Aliou Diouf Sëñ Momar Mané lan doon jëmbat fii am na fi kon loolu sant yàlla la kon nag ñi ngi wooyaat ñëpp ñoo xam ne ñi ngi ci tund wi waaye kuréel yi nga xam ne tamit invité nañ leen tamit ñi ngi leen di waat bàyyi xel bu baax a baax invitation yi nag bàyyi na mooy kuréel yi nga xam ne ñi ngi génn ñëpp waaye xëy na suñu limee rek mën nanoo juum wala mën nanoo bàyyi kuréel goo xam ne xëy na waxat nañ yu invité woon nañ ko kon moo tax ba mën nanoo bañ a lim waaye bépp ku nekk ci tund Lambaye daal moom te mu wóor na la moom sa kuréel moom kii na contacté nan la waxtaanoo yow pour nga ñëw ci bis bi ñu màggal ko incha allahu rabbi xam na loolu daal mooy programme bi su ko defee nag comme ni mu ko waxee bu ñu demee nag ba heure bi waaj a jeex nag ay 3 heures nag kuréel gi nga xam ne wax dëgg yàlla depuis ban wàccee fii daaw ban commencé waxtaan répétition yi ba ren jii nii ba dimanche bii ni mujj la ñu doog a répété ñoom tamit nag ñoo ñëw feeñal seen yéene buñ paree nag continué waat noonu di def noonu ndax it kuréel daayira boo gis rek mu mën a dox faaw mu am kuréel boo xam ne xëy na mooy yóbbu liggéey ba feneen ndax li may wax chaque jour man Hizbut Tarqiyyah fi mu ne ni ñu ci bëree bëri ñi ngi wax waaye xamuñu ci dara kuréel gi rek lan xam kon fi mu ne daayira fu mu mën a dem rek kuréel moo ko fa yóbbu kon loolu ñu ngi ciy soññewaat bu baax a baax suñu bokki kuréel yi tamit ñu gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax li ñu nekk nii liggéey bi Sëñ Tuubaa la waaye nag kuréel yi moo ko mën a dëgëral kon ku ne kuréel ga nga nekk gën cee góorgóorlu bu baax a baax gën a jàppaat su ko defee li ñu bëgg ci tund Lambaye rek nañ ko am incha allah waaw xam naa dañ ciy dolli tuuti rek ci suñu mag ñooñu nga xam ne tudd na leen muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane suñu Aliou Diouf Lambaye ak Serigne Mor Mané Mbaye nga xam ne islam bu taxawee fii ci Lambaye ñooñu la tey bu fekkente ne ñun waa Lambaye duñu ay ceddo ñooñoo tax ndax ñoo jaayante woon seen deret ñoo demoon ci Serigne Touba ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu islam sax ca Lambaye Serigne bi Cheikh Ahmad Bamba ni leen mi ngi mel ni nga dem ba ci digg géej bëgg faa taal ab taal loolu ku nekk xam ne ne jafe na am ndox rek boo ci bëgg na taal ab taal day jafe wala këriñ gu tooy dong pour nga boyal ko day jafe Serigne bi nag da koo misaal ne ko noonu la jafee waaye nee nañ Cheikh Babacar ne ko fi ñu koy sàkkoo day Mbàkke am na fi Serigne bi ne ko dégg na ko moo ko loolee nag moo topp ci ñun ñii mooy roogalaat ba ci ñun ñii nga xam ne ñoom ci mujaahidi lañ bokk ñi nga xam ne dañoo jihaadi seen bakkan ñoom ci lañ bokk ndaxte ba leen teen tañor kalaamee bañ dem wuy ju ko lu mu leen wax bàyyi leen islam baa ma rendi leen bàyyi leen Sëñ Tuubaa baa ma rendi leen Sëñ Aliou Diouf Lambaye Sëñ Mor Mané ko tontu boobaa ne ko da ngay kàcc waxoo dëgg tekki sa ndombal tànk lii nga wax ñoo lànk penc mën a tës ak ya daal di laxasoo ñu dem xibaar ko maam mu ne ñaanal leen ko tas naa jalba kon ñooñu islam buy xurfuri ci diine xawma Lambaye buy xurfuri ci diine di góorgóorlu ñooñu tamit
bu ñuy def bis yu mel nii ñoom ñoo tax ndax lépp lu fi am ci diine rek ci ñoom la ko suñu borom jaarale ndax bu fekkante ne boobu la leen teen tañor doon woo wuyoon nañ ko ca kon mbir mi du mën a agsi fii kon ñu ngi leen ciy jaajëfal ñooñu ñu ngi leen ciy santaat bu wér li ñaan lépp luñ ci def ci guddi yu mel nii ak bis yu mel nii suñu borom jotale leen ci la nga xam ne ñoom ñoo ci liggéey wax dëgg mën nañ leen a boole ca ña nga xam ne ñoo ànd nag yonent bi saxaaba tuur seen bakkan ndaxte booy wut histoire bu dul ñoom bëri waatu ñoo xam ne ci yoonu murit ñooy leen dañ leen bàyyi leen sëñ Bamba baa ma rendi leen mu jaral leen ko histoire ci yoonu murit ginnaaw saxaaba ya mën nga ne ci ñoom ñoo ko defaat kon ñoom tamit buñ amatee bisu mel nii nañ leen ci gën a fàttali di leen ci gën a wax xiir ndaw ñi xam ne ñooñu làmbaay bu fi diine taxawee ñoo tax kon xam naa loolu dañ ko ci doon dolli rek ñi ngi jéglu bu baax a baax di leen ñaanal tamit yéen waa Lambaye TV fépp fu ngeen bëgg a egg rek am suñu borom egg leen comme ni ko suñu daam waxee képp ku dëkk Lambaye rek maanaam nga ciy góorgóorlu bay sa kémt laay kàttan xam ne maanaam sëñ Moussa Ka na mu ko waxee maanaam islam di jooy ba génn gàddaay ci sawu gant fépp mel ni Lambaye waaye yaakaar naa bu dikkaatan dina islam di fépp mel ni Lambaye ndaxte daanaka moom bis mënoo xëy bis ba ngoon jot déggoo ci dund Lambaye ñuy jàng xasida wala ñuy jàng alxuraan loolu nag kon ñu ngi koy sant suñu mag ñi bu baax di ko sant Serigne Touba kon dañuy tuub bu baax a baax tey jéggal ñëpp di ñaan bis bi lépp luñ ci yéene rek ak liñ ci mébét suñu borom defal ñu ko ñu kawe suñu borom barke Serigne Touba di ñaanal nag mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal te ñu seppi ci kenn rek buñ ko tuddee mi ngi mel ni tudd nañ ñëpp muy jëwriñ Serigne Ndiaye nga xam ne liggéey bi fu mu egg moom ndax moo ko sos toqi ndaw yi ci jaamu yàlla toqi leen ci bëgg Serigne Touba jàngal leen naka lañ koy defee ba bi mu fi jógee mbokk yi mën ko kon moom it dañ koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yokk ay leeram te lépp lu ñu fi am ci guddi gi suñu borom defal ko ci lu kawee lu ñun lañ ci am barke Serigne Touba ak mbooleem nag ku nekkoon ci daara ji ñi fi jógee ñi ci wàññi ko bari nañ waaye buñ ko tuddee rek maanaam day yóbbaale ñi ci def ñëpp di ñaanal ñëpp jaamu barke Serigne Touba ñi ngi jéggalu bu baax te di leen jéggal jërëjëf kon ñu ngi leen di mbokk yi di wax ne sëñ Xaadim ak sëñ Daam kàddu yi am na solo lool mel ni képp ku leen roy ci lii rek yaakaar naa bu safaree sëriñ bi dina gërëm ak safaram kon nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen mbokk yi tamit ñu ngi leen di fàttali comme niñ ko waxee Lambaye Info TV seen yëf la te it Lambaye ñëpp ñoo ko bokk te yaakaar naa bu ngeen fexee ba dooleel ñu dina tax lépp loo xamante ni yittewutu ngeen ko mu yomb leen jaajëfal xam naa ñu ngi jàll ci biir ci mal amni wal basar firari bil muxtaar min qablu qaadali mukuusan wa tafsiran ladal jinni wal bashar ñu ngi ak Baye Fallou Sifassou Dóori bi nga xamante ni moo yore wàllu café gi Baye Fall ñuy wax ndaka nga gisee café gi far na fuur na safa suukar safa jar est-ce que kon naa di nga nuroog buur bismillah Baye Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulah bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah di siyaare mbokk yi di siyaare waa daara Sifassou Dóori waa tundu bool bi waaw kaw gi ñu ngi ci kawam dégg yàlla àgg na daal fu mu war a àgg. ñaata kii ngeen ñaata mën a ngeen segg fi mu ne. saa yi ñu ngi fi ñaari mbana. oui. yaakaar ngeen ne di ngeen ko joxe ba ñëpp dinañ am daal. incha allah bu soobee yàlla. ngay joxe kafe gi ban heure ci ngoon gi wala ci guddi gi ngeen koy joxe. ay 5 heures jëm fajar lañ commencé joxe kafe gi waaw. parce que yow yaa yore lu jëm ci wàllu kafe gi. waaw dëgg yàlla sax ba mu commencé ba mu door ba léegi wàllu gi yëpp maa ko yor lu ma tax ñu jox ma ko. daal mën nga kafe te doo ci kaf. waaw. waaw kon baax na ñu ngi lay jaajëfal bu fekkee am nga leneen loo xamante ni bëgg ko ci yokk rek ci ñi nga àndal ci soxna yi ñoo bëgg a gërëm ak yooyu ndax yow rek mënoo segg moom xanaa. waaw dëgg yàlla soxna yi tamit am na ñoo xam ne ñu ngi jàppale ñoom dëgg yàlla ay borom fa seef lañu ndax su ma commencé ñoo ngi mën daal ba kër muy affaire bi jeex ndax bàyyi ñu ci benn côté bu ma gëstu daal ñu ngi ci biir ndax saa yi ñii sax ñeneen ñi defar was ñu ngi defar attaaya ñu ngi defar lii lépp ngi ci biir te kon ñett yoo xam ne mu see am muy café muy was attaaya ak saxaw ñett yooyu mu si am waaye ren moom dañu ñaan yàlla su boobu mu gën a yokk. yéen a bëgg daal képp koo xam ne ñëw nañ ci xeetu naat bu mu bëgg bu nekk rek ngeen matalil ko. waaw incha allah am na ñoo xam ne léeg-léeg café gi xaw a kii ci ñoom ngeen jox leen was wala ngeen jox leen war nga ñu bañ a nelaw. waaw macha allah muy. jërëjëf kon sant nañ la bu baax a baax di wax ne yàlla ñu ko fekkee at yu bëri nga yàgg a teewee lii. incha allah ñu yàgg ko teewee jub jërëjëf. salaamaaleykum. waaw kon ñu ngi Mekhe Lambaye nekk ci waaju nga xam ne mooy waaju Sifassou Dóori te ji ñu ànd ak sëñ Modou Ndiaye bi nga xamante ni mooy jëriñu waañu
mu leeral lu ñu naka la waañ wi doxee ak yan xeeti benn lañuy def ci waañ wi sëñ Modou ko ñu ngi lay ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa Lambaye Info ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di am mbégte ak kontaante bu baax a baax si teew bi nga xam ne teew ngeen ko fii waaw ñun nag yàlla dogal na ñoo nekkoon jëwriñu waañ bi jiite liggéey bi wante tamit ànd seeg ñu bari si soxna yi ak si góor yàlla yi waaw comme niñ ko daan defee at mu nekk nag rek noonu lañ ko defee ren te dafa gën a yokk tamit waaw comme niñ daan doore rek xëy defar ay ndékki defar ay ndékki ay laax yu am solo waaw yu neex biñ paree si laax yi pare ceeb yi mi ngi nii añ yi mi ngi doog di pare. lan ngeen lewetal fii ay ginnaaw ñu rey wala xar. tey lewetal nañ nag lewetal nañ xar ak ginaar te lépp dañ koo boole rek si bis bi pour maanaam bëgg bis bi jag daal bëgg murid yëpp yëg si seen bopp waaw. bu njëkk daanaka bu ngeen nag ngeen rey wala ngeen rey ginaar mais léegi rey ngeen nag rey ginaar rek. waaw maanaam affaire yi moom liñ naan mbiri sëñ Touba rek ak safar moom loo def ren déwén da nga koy yokk ay jamono am na fu ñu commencé woon ba ren ñu yokk di yokk ba ren rey nañ nag rey xar dolli si ay ginaar waaw. ba noppi defal ay laax ay ndékki. defal ay laax waaw. maanaam yéen ci wàllu berde boobu mat na wàllu alxuraan bi mat na. waaw maanaam lépp moom li nga xam ne moom fàggu woon nañ ko yéene ko def si bis bi yàlla dogal na lépp moom mat na. waaw lépp man na fi mu ne nii ñi ngi waajal yàq añ yi te buñ paree si añ yi dañuy jublu si reer yi nga xam ne moo jëm pour guddi préparé nañ si tamit ay tufe yu baax lañ bëgg a préparé pour guddi. daa bi la ko xeeti séer yi buñ fi ñëwee seen xol dina bëgg daal. waaw séer yi waaw ak njóobeen yi tey moom ku fi ñëw moom di nga bëgg ba pare tamit waajal nañ yeneen yu sedd yoo xam ne ni moo koy accompagner waaw ndax xam nga des fois nga lekk ba pare jël lu sedd boole ko ci day gën a taw feexe te loolu lépp yàlla defal nañu taw feex jooju nga xam ne waajal nañ lépp te lépp a ngi fi nag lépp a ngi fi lépp doy na moom mën nañ ne comme niñ ko waxee amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am. waaw loolu moom maanaam képp kuy xool ku ne da nga koy gis. ndax ñëw naa fi waaye xam naa ne daaw ren ji gàcceel na ko. waaw te déwén tamit day gàccee ren ji waaw loolu moom mbiri sëñ Touba moo demee noonu lépp loo def ren bu déwénee day yokk waaw loo tax lépp looy def rek yéene si liggéeyal sëñ Touba ak jaamu yàlla ndax sëñ Touba moom lépp lu mu doon def lu ne maanaam jaamu yàlla la si doon jublu looloo tax lépp loo def te ànd si ak yéene ak pas-pas ak liggéeyal si sëñ Touba kese ak jaamu yàlla waaw bu déwénee sunu borom da siy jàpp da koy gën a yokk te da lay gën a teg loxo waaw te loolu moom yëg nañ ko bu baax a baax gis nañ ko tamit bu baax a baax. macha allah kon ñu ngi lay jaajëfal sëñ Modou. waaw wax dëgg kon jërëjëf. waaw ñoo ngi leen kontaane bu baax wax dëgg yàlla. di rafetlu bu baax seen teewaay. di nga seetaan plateforme Lambaye Info TV. waaw Lambaye Info TV moom maanaam ñun sunu plateforme la ñun waa Lambaye. ñun ñëpp nañ si dem abonné. partagé ko ngir mu jëm kanam ndax bu jëmee kanam ñun la jëmal kanam ñun ñoo ko moom kenn moomu ko. waaw ñoo ngi tuub bu baax. waaw kon mel ni ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi gërëm tamit suñu caméraman Jawar Thiam ci liggéey bu am solo bi nga xam moo nekk ci wàllu caméra bi kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ngeen topp ñu ba ci kanam incha allah. saidi wa kawni bi abdan xadiman lu sahar rabitu raban lam yakun qattu misluhu bi fadli allazi kawni habiban lu stahar salaatu lazi li xaad. ñu ngi ci safaru Mekhe Lambaye ba tey gis nga ni leen ko topp leen léegi ñu leen jógee ci wàññi ñu ngi fii ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu xeetu yu sedd yi nga xamante ni dina baax ci céen yi kon nag ñu ngi ànd ak jëri Modou Ndiaye bu ko defee moom ci membre si Sifatou Ndoye la moo yore wàllu lu jëm ci wàllu naan yi mu gën ci indi ay leeral bu baax si Modou ñu ngi lay ziar mu nuyoo. ñu ngi delloo ziar bu baax Cheikh Moustapha di rafetlu bu baax a baax seen teewaay waa Lambaye Info TV ñu ngi rafetlu bu baax seen teewaay ci safaru daara Sifatou Ndoye fii ci Touba Mekhe Lambaye comme ni ngeen ko daan defee at mu jot fay nañ leen bu baax a baax a baax. waaw doo gisee gis nañ ngeen defar lu mel ni ay bisaab ak lii nii ban lan la bi. waaw loolu jus buy la. comme ni ñu ko daan defee at mu jot ndax safar moom li ñu ci wax mooy bernde. waaw bernde la ñu wax kon ñun nga xamante ne bi dañ ñoo jox ci li nga xamante ne bii moo jëm ci wàllu collation.
lu jëm ci ay jus buy bisaab xam nga yëpp defar nañ ko ay soow yëpp defar nañ ko macha allah gis nga ñu ngi nii ñu teg frigo bi macha allah gis nga bisaab yaa ngi nii yëpp daal noonu lañ koy programmer ndox yi sedd yeeg lépp wax dëgg yàlla programmer nañ ko ngir lan ngir bisub safar gi nga xamante ni bi dañ koy amal at mu jot waaye comme ni ñu koy waxee rek di ñaanal suñu jëwriñ ci Serigne Ndiaye fa mu tëdd yàlla na suuf ayof lool ci kawam barke Serigne Touba yàlla yeesal yërmandeem ci kawam xaare ko ci aljana yi gën a kawe wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax yéen waa Lambaye Info TV ñu ngi rafetlu li seen liggéey bu baax a baax yéen di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex mu mel ni mbir bi dañ cee am ko ci àndal muy soxna Ndiolé waaw mu mel ni loo gis lu nekk jëwriñ ju góor am na jëwriñ ju jigéen ji ci wàllu collation bi mooy soxna Ndiolé Ndiaye moom lay àndal liggéey bi ci wàllum soxna yi am na ñeneen ñu nekk ci suñu ginnaaw nag waaye daanaka bu dee jëwriñ ju góor ji man la bu dee jëwriñ ju jigéen ji la tamit moom mi moo ko taxawee moom lay àndal liggéey mi am jot kon bu ko defee mën nañoo jox soxna Ndiolé kàddu gi bu ko defee mu wax moom naka la defaree jus yi daamali ñamaguma ko waaye xam naa war naa neex soxna Ndiolé nga nuyoo les ziar Lambaye Info TV ñoo leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. waaw naka nga defaree jus yi lii jus lan la ni lii jus buy la ñu mélangé ko ak fraise pour rafetal couleur bi. kon daal yaakaar nga ne ku ko naan xolam dana ci seet. ku ko naan moom mi nga apprécié. waaw rawatina bisaab bi tamit te soow yaa ngi ñëw. kon daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi ngeen def nga xam nañ ne ku wax sant maanaam wax bernde tamit dana baax xeeti naan yu mel nii nekk ci ndax saa soo lekkee ba noppi yu demee nii dina ci baax bu ko defee nga seral sa xol kon daal ñu ngi leen di sant ci liggéey bu rafet bi ngeen xam ne chaque année nii ngeen koy defee taayu leen ci te liñ ngi seen daaw liñ gis ren moo ko ëpp kon yokk liggéey Sëriñ Tuubaa moo leen wan ne loo ci def ren lu nekk bu déwénee loolu mooy gën a tawfeex lépp moo barke kon ñu ngi leen di jaajëfal di wax yàlla ñu koy fekk déw ñu bëri lu ngeen di wax Lambaye ñi nga xam ne ñooy seetaan Lambaye Info TV mais Lambaye Info TV ca kaw ca kanam rek parce que ñoom gis nañ seen liggéey yu rafet yi et tout daal kuy def safar daal wala ngay def ñeente wala dara na leen woo macha allah ok jërëjëf sifa suduri diyaw duri badul buduri badiniya